neen def ak coono yéen a nga am jàmm mbaa kenn yabu leen Sénégal wuy leen ma nag wuy ma jot na nag maanaam jot na de ndax Baye Ali seen naa def ak coono Macky am nga jàmm mbaa kenn yabu la yaa ngi ci erreur nag Ali Sène yaa ngi ci erreur boo xam ni Baye Ali Sène say conseil nag lor nan la Baye Ali Sène lii mënul nekk naa def ak coono sàll ngaari lam toora naa def waaye mbaa kenn yabu la tey de dañoo jëli woon sunu gi sunu fiche waaye recevoir ñu de kan fa fekk daal nee na ponkal mi recevoir kenn bisub tey ci place boo xamante ne daal lii la boo xam ni lieu public la waxuma la député waaye man xëri rek ma fa taxawee dañ maa war a recevoir bu dee réew mi am na démocratie laa wax de bu dee réew mi teg nañ ko ci yoon laa la wax de bu dee carte gi dëppul nag Baye Ali maanaam nag gis nga yow nag yaa ngi bëgg a kii de maanaam raam beeg layami beeg naxtaan beeg négocier bi nag Baye Ali seen na nga def ak coono mbaa kenn yabu la lii nag yaa ngi ñuy bëgg a yab nag xam nga ñun yabuñu la waaye yow yaa ngi ñuy bëgg a yab de naa def ak coono am nga jàmm waa lii nag mooy jaay doole nag ñi ngi soog a dollu nag waaw li ñu mi ngi doog a am nag daan naa dégg jamono ya ci ginnaaw ñu naan waaw réew mi amul yoon ma ni déedéet réew mi am na yoon ma toog ba ci yàgg ñu ni Sénégal daa pan démocratie réew mi comme Fordu garage boo dem nokk ko faa fekk mooy layam mi réew mi comme Fordu réew mi daal fi mu ne nii moom démocratie amu fi comme Fordu rek garage boo dem fekk mu droite waaw lii nag moom teguwul fenn la teguwul waaw man doon naa ko dégg ci wax ñu naan waaw réew mi daa am problème mu démocratie dañoo paan démocratie man leen loolu amul ñu toog ba ci yàgg ni réew mi dañoo jël réew mi maanaam nen bi daal dañ koo omelette man leen noonoo Baye Ali day raay rek waaye dina ko maynees Ali Sène wuy moom moomoo ñu nag xoolal gis nga ñàkk Macky Sall ngaari lam toora mbaa kenn yabu la ñoo la fal de lii nii bu yàggee nii day bëgg a am lu muy nuru de mbiri nag lu lëfa ngi ci lii nag lu lëfa ngi ci nag seen na nga def ak coono déedéet lii nag duñ ko nangu nag Baye Macky lan la nag déet wuy ma nag xolal doy na nag waaw doy na nag waaw am réew nag bu tollee fii day laaj nga taxaw seetlu day laaj nga reculer dañoo tëb mira sa pièce yi nga tegoon yëpp jéggi nañ ko mais fi mu ne nag maanaam dangaa toll ci utiliser sa kartan Baye Ali dangaa toll ci utiliser sa kartan te yu bari mën naa ñàkk ci réew mi am nen bu ko ñëpp bokkee kenn du ko omelette des koy may nees réew mi moom moo ko de dan laa fal rek Baye Ali ñun ñi fi réew mi lan juddoo ñun duñ ay malien duñ ay togolais duñ ay keñayen Sénégal gii lañ juddoo fi lañ yaroo fi lañ màgge ñun fi lañ juddoo duñ ay étranger de wuy ma Baye Ali naa def duñ ay étranger de ñun ci réew mi lañ juddoo dañ fay am àq ak yelleef am fii droit waaw sunu droit yooyu ak sunu àq ak yelleef Baye Ali delloo ñu ko man waxuma ak juge de waxuma ak procureur seen Macky Sall naa def ak coono yow laay waxal de man waxuma ak juge waxuma ak procureur ndax ñoom ñëpp xëy na dañuy liggéey rek waaye nag ay citoyen lan comme ni nga doon citoyen comme man ni ma doon citoyen carte d'identité bi ñu yor laa yor ay waaye fii réew mi kan moo fi yor carte électeur ub jamaa Ali réew mi kan moo fi yor carte électeur ub jamaa am sa carte électeur bi daa wuteeg suñuy carte électeur am yow maanaam yow da ngay dunde ceeb bu dundewul am yow bu ñuy lekk ceebu jën yow ay rago ngay lekk ak ay petit pois ak mburoog ndambeeg yooyu xanaa ñun li ngay dundewul ko nous sommes dans quel pays waaw wuy ma yoonu jàmm nag soriwul Baye Ali lu bari mën naa ñàkk de suñ kuddu jàmm la ràcc nag yaa ngi bëgg a topp ba ci miiru wis bi nag naa def ak coono mbaa kenn yabu la waaw bu nu sës ci miiru wis bi nag Baye Ali Sène
man de lii fii rek la am maanaam justice xeex justice maanaam sama ngañ ci ñaar ñu bokk ndey ak baay di xuloo waaw maanaam justice xuloo ak justice àtte justice ni ko li nga àtte baaxul xëy na am na waaye de wax dëgg yàlla amante dama daan dégg sax ñu naan maanaam ngóor moom maanaam waxuma la ngóor sax waaye ay loi ak ay droit ak yooyu dama daan dégg ñu ñoo bokk ndey ak baay waaye ndekete ñi maam sax bokkuñu juge bi ci Ziguinchor rejeté juge bi ci Dakar day validé Ali Sène jaxase nañu nag wéy ma neen def ak coono bàyyi juge na nga def ak coono yaa ngi am jàmm réew mi ginnaaw yàlla ak yonent bi ëppale woo ma ci de te ëppale woo ci sénégalais yet xëy na nag poste bi nga nekk yàllaa la fa teg ci fair play nag ci la def li nga doon lépp doole fuuf muy yàlla suñu borom yàllaat gëmut nelawul na nga def yaa ngi am jàmm waa déet lii moom léegi lan lay nuru nekkatuñu ci domaine politique nag sa sénégalais yi bu ma kenn politique nag fi mu ne nekkatuñ ci domaine politique fi mu ne ñi ngi ci entre nit ak noonam ñi ngi ci entre nit ku bañ nit ñi ngi ci entre doomu aadama bu mënta supporter doomu aadama ñi ngi ci sénégalais bu mënta supporter moroomu sénégalais waaw foofu lan toll mais yëf yi dootul politique de dama ne lii nii bu fekkee yàlla dafa def ngeen bëgg koo valider du jàll de lii mënul nekk de bu leen boyal réew mi nag ñun suñ ko du jàmm la ràcc de non à la violence wuy ma non à la violence ndax soxlawul weewe ambulance bay Ali Sène na nga def ak coono yow yërëm ñu nag tin ñu ci nag Ousmane Sonko mii sa waay yow citoyen la comme yow mais lan la bu la ñu topp ba ci miiru wis bi ba pare yenn patriotes yi layam yi di ma sonal ak waaye allo xëri na waa xëri man fi mu ne yow ban amatuma yaakaar ban yaakaar nga ñàkk lu ngeen bàyyi seen layam yooyu amatuma yaakaar Ousmane Sonko ñoo koy fal ñoo koy folle bu ne yàcc na ca rajon fàttee laalo ñu faxas ko ne ca rajon fàttee laalo bu ne tekk nag bàyyi ci xel dox ci fair play lijjanti li ñu lijjanti ci psychologiquement Baye Ousmane day bokk ci nii maa ci naa ndax Baye Adama yi moomuñu moomuñu di kii naan waa damay laaj nag wuyu ma waa déet déet waay Baye Adama mi xanaa daa dunde lu ñu dundewul sàll ngaar lam toora naa def ak coono xanaa yow da ngay lekk leen lu ceebu jën penn mbay yëf yaa ngi bëgg a rax nag li ngeen nekk jaadoo tulde lii nag wax dëgg yàlla bu ma déggatee bu ma taseeteeg nit mu naan ma réew mi daa am yoon lii lan la ay waay baleen ñu nag ngir yàlla yonent bi ay waay ngaa ngi leen ñu wadd adada ñoom daal nee nañ tout rek sauf Ousmane te pourtant loolu warul de buñ ko tegoon ci yoon dañ naan tout sauf le président Macky Sall na nga def ak coono Baye Ali Sène lii si buru la de lii jàngoro la de lii ngi bëgg a rax ak soxor nag lii ngi bëgg a rax ak niig lii ngi bëgg a rax ak bon na leen def ak coono mbaa kenn yabu leen bu ma kenn benn patriote woowati naan ma xëri affaire amatuma ci yaakaar man yooyu duma ko bëgg sax di fësal nii amatuma yaakaar booy lan Ousmane Sonko il est éligible il est toujours éligible dama ne Ousmane Sonko ba pale lan la gëm leen seen bopp gëm li ngeen doon bu ma kenn wooti naan ma xëri amatuma ci yaakaar mooy waxe lan gis nga yëf yi ni ma koy reetaane nii lépp ci ay reetaan lay mujj déggoo leen ma de lépp ci ay reetaan lay mujj waaw kay